dal leen ak jàmm ci seen sport 221 dañoo ci li nga xamante ni mooy tirage bi nga xamante ni doon nañu ko amal tey jii mu ñeel UEFA Champions League bi huitième de finale yi gannaaw bi nga xamante ni joué nañu phase de poule yi mooy groupe stage si ñu gis ci nag affiche yu am solo ci li nga xamante ni mooy huitième de finale yi comme ni ngeen ko xamee 16 équipes toog nañu 16 équipes daal di qualifié bu ñuy xool nag liñ ci gën a ràññee ci match yi nga xamante ne war nañu ko amal ci huitième de finale yi suñu gaynde yi ci la ñuy tàmbalee Chelsea Football Club bu Edouard Mendy war nañu jàkkaarloo ak Atlético de Madrid ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ak Liverpool war a jàkkaarloo ak Red Bull Leipzig comme ni ngeen ko xamee moo toogloo sax Manchester United. Barcelone war a jàkkaarloo ak Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye. Porto bu Mamadou Loum Ndiaye war a jàkkaarloo ak Juventus bu Cristiano Ronaldo. lii mooy ñeent match yi nga xamante ne suñu gaynde war nañ ci jouer bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ne mooy liste complète bi maanaam match yi nga xamante ni war na xew yépp ci lii di huitième de finale yi nii la tëddee. Borussia Mönchengladbach war nañoo daje ak Manchester City. Lazio de Rome war nañoo daje ak Bayern Munich. Atlético de Madrid war a jàkkaarloo ak Chelsea Football Club bu Edouard Mendy. Red Bull Leipzig war a jàkkaarloo ak Liverpool bu Sadio Mané. Porto bu Mamadou Loum Ndiaye ak Malang Sarr war a jouer contre Juventus bu Cristiano Ronaldo. FC Barcelone bu Lionel Messi war a jàkkaarloo ak Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye ak Abdou Diallo. Séville muy FC Séville ci Espagne war a jàkkaarloo ak Borussia Dortmund bu Erling Haaland. Atalanta Bergame war a jàkkaarloo ak Real de Madrid. lii mooy match yi nga xamante ni war na xew ci UEFA Champions League huitième de finale yi nga xamante ni war nañu ko jouer le 16 février maanaam fileeg ñaari weer ci la ñuy jouer li nga xamante ne mooy huitième de finale yooyu la comme ni ngeen ko gisee affiche bi noonu nii la match aller yi war a tëddee. dañuy ñëw ci beneen vidéo indi leen li nga xamante ni mooy tirage bi nga xamante ni doon nañu ko amal te mu ñeel Ligue Europa yi. Europa League bi comme ni ngeen ko xamee suñu gaynde ñu bari nekk di ci jouer ci jamono yi te ñu bari ci ñoom jàll ci li nga xamante ne mooy 16e de finale yi tirage nañu ko dinañ ñëw léegi ci beneen vidéo indi leen li nga xamante ni mooy match yooyu la.